Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi as imam maa ngi wax rek ci xew-xew bi nga xam ne moo xew barki démb ci sëñ Maam Balla Mbàkke di doom ci sëriñ Modou Rokhaya nekkoon xalifa ci sëriñ Modou Mamoun Mbàkke. maa ngi nuyuwaale mboolem waa Darou Salaam yëpp di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abou Barakatu Mbàkke di wax rek ni aw tiis la wu dal ci kaw lislaam tiis la wu dal ci kaw lislaam naqar la wu dal ci kaw lislaam ndax imaam bu xasee taxaw ci am minbar nekkatut jëmm ja nga xam te ne moom lay présenté waaye dafa présenté yàlla ci kaw suuf. moo tax Ibnul Qayyim al-Jawziyya téeréem boobu ñuy wax I'laamul Muwaqqi'in an Rabbil Aalamiin moo tax mu taalif ko. dafa mel ni boo taxawee ci kaw minbar bi suñ borom ngay signal suñ borom ngay kàddoom nga ci ngay waxee. moo tax mbir mi nag bëri na aspect yu ci am politique dugg na ci. confrères yi dugg na ci affaire yu bëree bëri dugg na ci waaye daal ñu xam ni li ko dal lu metti la ndaxte kilifa gu toll ni moom di jiite ci jumaa nit ñëw yor ngànnaay dugg ci biir fi ñuy jullee song la moo na yóbbu sa bakkan moo na gàllankoor sa cër waaye nag suñu borom moom li Sëñ Tuubaa waxoon ni wiqaayatullaahi aghnaa an mudaafatin kaaraange suñu borom moo gën a foor foofu maanaam kaaraange àddina yi moo tax suñu borom aar ko paaka ba dëng taxa dëmmut dara jotu ko kon loolu moom sant yàlla bu baax a baax la te tamit da koy wan rek nañoo mission bi mu nekk mission bu jub la ndax lan yadurrukum illa adan asa rek lay doon waaye darar moom du ko nekk mukk ca it nag képp ku nekk ci mission bu mel ni faaw lu mel ni la gaar nañu bare ñun ñii di wax gaar nañu waaye nag sant yàlla bu baax a baax ñu ngi koy ndokkeel daal ci ndam lii mu am ci kaw lislaam ndam lii mu am ci lislaam ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax nag cër la bu màgg a màgg boo xam te nii ñëpp duñ ko am ku ko am rek am na loo defal suñu borom ba tax mu nga am cër bu toll nii ak yëkkatiku tamit la ci moom ak rifan la ak daraja ak yëkkatiku ci moom waaye ku xam fi mu bokk tamit xam ni aw fit moom du ko ñàkk mukk ko xam suñ Modou Rokhaya xam suñ Modou Mamoun ci taxawaayam ci suñ Tuubaa xam suñ Maam Cheikh Anta ci taxawaayam ci suñ Tuubaa da nga xam ne moo su ko bokk ci ñoom ba pare ne ci mission bi mu nekk faaw mu am ay matuwaay yoo xam te ni suñ borom da koy toggaale ba tax lu mel ni bu amee mu mën koo kii fi ma ci ñëwee rek mooy maanaam communauté bi niñ ci noppee maanaam communauté nationale bi maanaam réew mi niñ ci noppee ñoom daanaka kenn waxu ci wax ju am solo dégg naa sax Ahmed Cissé di ci wax naan julli ga baaxut ak dafa daw ak dafa nangam waaye moom kon xamul luy lislaam xamul lu julli bu baax kon xamul lu julli bu baax dañoo wax ne bokk na ci shurut sihhati salaa tarkul af'al kathira bokk na charte yi tax julli wér bàyyi jëf yu bari ku gis suñ Maam Balla ni mu taxawee nga xam ni moytu na affaire bi waaye gis ngeen ko dëdduwut xibla benn yoon nga xam ne kon ku dégg fiq la dëdduwut xibla benn yoon te jëf ji it bëriwut ndax dafa ñu bari dañuy jàpp ni mbirum karaate la doon def waaye man dama jàpp ni sax du karaate waaye bàyyi woon xel julli gi xam ne mi ngi ci biir julli gi ba tey moo tax mu def loolu mu def te loolu Yonent bi sax def na lu ni mel ndax am na benn bis muy julli ci kanamu saxaaba yi ba mu yàgg mu dox wutali kanamam toogaat ba mu yàgg muy julliwaat doxaat wutali ginnaawam saxaaba yi laaj ko naan la muy ma njëkkee wutali sama kanam damaa gis meññeetum aljana ba jàpp ni sax agsi na ma bëccaa dagg ma wutalee sama ginnaaw yi damaa gis sawara ba mu xaw maa tiidloo tax ma dellu ginnaaw yooyu day faral di am waaye ku ne xam na ni tamit xisatu Seydina Omar radiyallahu anhu ci lu mel nii la demee woon moo tax kon ku ne mbir mi oyof na wala waa ji ab dof la rek oyofal ko noonu yame ko foofu rek yaakaar naa dañuy nekk koo xam te ne amoo fair that's not fair daal du ak maandu waaw ndaxte dof des koy manipuler boo seet loolu tax ak terrorisme saa yu amee ci au niveau international nga dégg CNN wala Al Jazeera li ñuy njëkk wax mooy waa ji nañ njëkk xool ba xam dof la wala déet même su dee dof tamit enquêteurs yi ñoom duñ basé wu ci ndof gi ndax dof mën naa surtout dof boo xam nit nitóor la day nekk nit tey bu subaa mu nekk dof maanaam nit mën na ko utiliser loolu lépp kon lu mat a bàyyi xel la ci mbir mi nit mën na ko utiliser noonu mën na ko utiliser kuy gàllankoor mën na ko utiliser rawatina jamono ji fi mu toll ak yoonu murid fi ne ni mu nekk cible ci ñu baree bari ak secte yi leen wër yëpp kon buñ bëlëf fi affaire bi rek ni waa ji dof la wala nangam la waaye enquête yi bu xóotee lu baree bari mën naa génn mën naa feeñ tamit te ñu baree bari ñu ngi koy commencé di ko xam waaye daal ñu xam ne daal maam mbir mi lu tiis la lu metti la dal ci kaw lislaam la tamit nag dal ci kaw lislaam la ndax tey ndëgëni waroon naa fekk mbedd yëpp jumaa yëpp
di yuuxule suñu maam Balla tey ci li xew nii waaye dañoo gis ni dafa mel ni kenn waxut daanaka ñëpp noppi nañ kenn bàyyiwu ko xel ajjuma yi tey démb ji daanaka mënoon naa xutba yi mënoon naa jëm ci loolu ndax jumaa yi lañ laal imaam yi lañ laal xutba yi mënoon naa jëm ci loolu ñun yàlla def na tey nekkuñ ci suñu jumaa waaye bu ñu fa nekkoon tey ci la ñuy xutba waaye nag daal wax dëgg yàlla saylant bi daal moom ak noppi gi dafa mel ni daal jege na dayoo te am na loolu te bu daloon ci kaw ñeneen ci église bi wala mu dal feneen wala feneen gis nga matuwaay yu bari dees na ko ci jël waaye dal ci kaw lislaam dal ci kaw imam bu mag a mag ci imam aimatul muslimin ba pare ñëpp ni ci yàlla nekkul loo xam te ne moom dañ koy rafetlu wax dëgg yàlla ñu ngi koy encouragé di ko gën a tadagal di ko xamal ni ko nii rek la mission bi nga nekk mission bu mat sëkk la wane nga njàmbaar wane nga fiq ci diine wane nga tamit ak dal wane nga ak teey sagal nga ñi nga bokkal tamit sagal nga ñi nga bokkal lool lool ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan suñu borom defal ñu taw defal leen ko di xaar tamit rek ba xam yan réaction mooy am ci enquêteurs yi ak yan réaction mooy am tamit ci nit yi diine yi te ñu ngi wax ni sax xam naa am na ñuy def ay pexe pour mu gis sëñ Muntaxa pour mu dem siyaar yi sëñ bi xam naa bu boobaa moom lu bari bari dana saafara wu sax incha allah yàlla ñu yàlla defal tawfiq defal leen ko asalaamaaleykum wa rahmatullah